yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadaadi. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin, amma ba'd. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ñu ngi leen di wax, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a rafet te muy juróomi baat yi nga xam ne moom lañ bokk te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di am mbégte di dellu si waat fii ci seen juróom-ñetteel bi émission bi ci jotaayu Ramadan yéen ñi nga xam ni yéen a baaxoo di seetaan seen site internet bi ñuy wax Kër Niang TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. comme ni ñu ko baaxoo defee rek bis bu set ñu jukki ci lenn ci loo xam ni lu aju ci koor la, lu jëm ci ay laabire jàllale ko mbokk yépp man cee jot, kenn ku ci nekk man cee jariñu. lu moo tax seen site internet Kër Niang TV di amal jataay yu mel nii ci Ramadan yi, ñu koy toppee ci première fan bi ba ci 30 jours bi. yàlla na ko suñu borom mottali ci jàmm. mbokk yi xam nañ ni koor suñ borom moo ko farataal, ndax wax ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. moo ko farataal ci jullit ñi, ci góor ak ci jigéen, comme ni mu ko farataalee woon ci ñi nga xam ni ñoo ñu fi jiitu woon. waaye nag muy weer woo xam ni weeru gëneel la, weeru sàkku tiyaaba la, weeru la woo xam ne ku ci góorgóorlu danga fi jaari yéeg. ndax Sëriñ Tuubaa moom ñu xamal ni amma siyaamu fa huwa min afdali maa talabta mardatan bihi wa nihma. maanaam moo ngi wax ni koor mbooleem lu ñu sàkkoo ay ngërëm ak i xéwal maanaam ci weeru koor ci la fi ba sax ñu xamal ni am na benn bunt boo xam ne suñ borom daf ko jagleel ñi nga xam ni ñoom ñooy woor. waaye ci biir weeru koor nag ci la ñu fas yéene leeralal ci mbokki taalibe yi, leeral ci timit mbokki jullit yi. ndax koor ni mu bëri ay ngëneel, bëri ay jiw bu ci nekk, am na ci ñoo xam ni xam nañu weeru koor lu baax la rek, waaye dëggi solo ci nekk xamuñu ko. kon loolu jaar na ñu leeral leen ko ñu mën koo xam. ndax bàyyi lekk 5 heures ba 19 heures metti na lool, waaye nag li ci suñu borom ëmb ci aw jiw dafa bëri. waaye nag ki nga xam ne bàyyi na lekk ci diggante 5 heures ba 19 heures kooram boobu bu mel ni sero la ciy am, kooku jaar na mu laa biri ko mu xam lan muy dëgg-dëgg koor. koor weer la boo xam ne ci lañ wax ci alquran sahru ramadan allazi unzila, te alquran mooy téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi. waaye koor tamit ci la guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, mooy guddi laylatul qadri ci la nekk xayrun min alfi shahr. kon weer bu mel noonu jaadu na ñu ciy leeralal mbokk yi ñu mën koo xam te bañ koy jàppee weer woo xam ne weeru noos la. kon tey moo tax ñu ànd ak yéen ci seen juróom-ñetteel bi thème ci li nga xam ne moo jëm ci nan lañ war a di jëfandikoo ci koor. ndax koor ñi ci ëpp ci nit ñi bu ñu xool dañ ko jàppee weeru noos, te koor weeru noos. bu ñu xoolee ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu li nga xam ne mooy suñu royukaay, di suñu sëriñ, di suñu buntu ci suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu daan woor ca dëkk bi Gabon xawma fi mu nekkoon. sëriñ bi bu masaan woor ba ngoon jot ab xaal la daan jëfandikoo, te da ciy sëpp baaraam bi daal di dog. bu demee ba guddi mu xaddi ci sa baaraam bi dog. nga xam ne wax nañ ni xaal boobu
ci la daan dogee ci la daan xëddee tamit waaye ñun bu ñu xoolee ci suñu jamono yi kon laaj na ñu jàngat ci loolu dañuy gis ni li ëpp ci nit ñi wala li ëpp ñoom koor dañ ko jàppee ak noos nga xam ni puugarante bu ci wàllu ndogu yi bëri na nga xam ni sax am na ci ñoo xam ni weeru nekk lañ ko jàppee ñoom dañoo jàpp ni li nga xam ne rawoon na leen ci suba gi ba ci tisbaar gi ñu waroon ci añ waroon nañ njobanal waroon na ngoon gi ñu lekk ci leneen ak leneen loolu lépp da ngay gis ni dañ koy denc ba fi ñu war a dogee ñu bëgg a profité fay lépp teg lu nekk ñu teg ko seen kanam jël ko barkeelu ci xewlu ci loolu nag njuumte la erreur la moo tax Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñu wax ni ñu su masiyaamu fantabi la ngeen xasir yaxa dañeen akkali faqat la taqtadir dañu njëkk a wax ni ñu koor ajuwul ci bàyyi lekk ak naan kenn kon ginnaaw ba mu diglee ya nga xam ne yëpp dañ ko war a wattandiku ci koor mooy li lañu jëw wax yu am solo ak it dàq koor ci lu mel ni ay lido ak leneen yooyu yëpp amul njariñ ba ñu xam ne ba pare daf ñu wax ni daf ñoo xamal ni ñu wala tuksiru shuhura wal futura mumtaliyal ba ñu fatuxara wal ujur maanaam bu leen bëril li nga xam ni mooy ak lekk ci waxtu yi nga xam ne ci ngeen di xëdd wala waxtu yi nga xam ne ci ngeen di dog teg lu nekk sa kanam bëgg laal fee coqarte fee daal di lekk lee boo ko defee nag sa biir bi day dem ba nga xam ni danaan gekk fees dell doo yool bi nga war a am lépp mu xaj ko ndax soo ci waroon teg ay dawat wala julli ay naat la wala bér wala nangam xañ na la ko kon li nga tardé woon ci ginnaaw bi mënutoo ko dabaat léegi nag boo tëddee ba pare ba guddi gi nga bëgg a fas yéenewaat xëdd nag sunna la ndax waxoon naa ci kanam ni Serigne Touba daana jël ab xaan ci la daan dog ci la daan xëdd da ci daan sëpp baaraam waaye nag am na ñoo xam ne xëdd ci boppam dañ koy régler heure nga xam ne 4 heures fu mu jotee ñu yeew wala 4 heures 30 buñ jugee danañ lekk ba seen biir bi day fees dell ba place bu ñu war a jox ndox sax duñ ko am soo ko defee nag ñu bëgg a xajal daal di naan ndox loolu sax ci wàllu santé maanaam wér-gu-yaram doo ko am ndax yoon sansalam bi nga xamee ni doon nañ ko may ay jaam ba di ko may ay médecin dafa jël médecin yi delloowaat ko daal di ko duñ feebar ndax koo xam ne buy lekk balaa mu àgg ci suuf jug te it balaa moo lekkaat dafa xiif kon kooku du gaaw feebar léegi nag waxtu ñu jël nga régler sa rêve xam ni julli fajar am na ca waaye julli fajar gi intéressé wu la ñoru la ñor mooy naa jug lekk naan tëddaat du ma yëg ni sax julli am na loolu ci weeru koor lu mat seetaan la ku koy def war ngaa mën a xoolaat sa bopp bu baax a baax xam ni loolu suñu borom dëgg la sa koor baax na ndax koor moom li ko yàq wax nañ mooy lekk wala maanaam wala naan wala maanaam jaxasoo sa soxna ak yooyu kon mandarga boobu di yàq koor nekku ci waaye nag yoon ba nga cay xañu ak faat waxtu da ngay faat waxtu te waxtu gën a diis ak woor loolu lu mat a taxaw seetluwaat la kon boo gisee ñu indi thème yu mel nii jamono ji ñu dund daanaka nit ñi ci ëpp yu mel nii rek lañu dund kon moo tax ñuy faral di indi thème yi moo tax sëñ bi di wax ne ba baax doom yàkkulu aklal baqri waxtu futóori waxtu shahr te yakunu batnahu saqilan jiddan masqulan sëñ Tuubaa di ñu xamalaat daan ni ñu am na ci lenn ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu dog wala ñuy xëdd dañuy mel ni nag wuy lekk xam nga nag wuy nekk ñi nga xam ne yàgg nañu nekk ci àll bi ñoom buñ gisee nag wuy lekk dañ koy taajal ci paanu cere def ci ndox yëngal ko jox ko nag wi rakin tag boo xoolee mun ko tuy toog am na ñoo xam maanaam fi nga leen di joxee ñii su mburu wi fi ñu koy lemee ci digg bi maanaam bu ñëw ko tëll ba dóor ko 5 minutes boo xoolee gis maanaam loolu jeex na kon ñooñu sëñ bi ñu misaal ci nag xam nga nag dafa mën a lekk moo tax ñu misaal lenn ci nit ñi léegi nag imaginer ki nga xam ne dañ koy misaal mu mel ni nag ci waxtu xëdd wala waxtu dog kooku su paree fu ñu soxlaa tudd yàlla biir bi day fees lenn ci nekk muy sawaay maa ngi entraîné wala maa ngi dem daw yi li ma lekk weesu diggante boobu la ma fa waroon def ci ay neef lépp ak ay loi du ko man kon sëñ Tuubaa moo tax mu ne ñu a'aadana Allaahu minal xuruuri wa kulli maa yadurru fi duhuri maanaam maa ngi ñaan suñu borom musal ñu ci waru mooy lan mooy yendoo ngaa woor ci waxtu 5 heures ba timis te fekk ni yow sa koor boobu amoo ci daal loolu nag yàlla nañu ci yàlla musal xam naa foofu lañu ñamal kàddu gi ndaxte li ñu am ci waxtu dafa néew
te it liñ bëgg a wax xaju fi kon dañuy foofu la ñu tàggoo mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay baaxoo di seetaan seen site internet bi nga xam ne mooy Kër Gningue TV. Kër Gningue TV jooyoon nañ bu njëkk waaye nag fi mu toll nii jooyatu ndax fii ba États-Unis fii ba Angleterre Italie Allemagne am na mbokk yoo xam ne maanaam bokki Kër Gningue lañ yoo xam ne ñoo fa nekk ak it bokki ñoo xam ne bokki taalibe lañ bokki taalibe suñ ko waxee du caagi ni ko ñun ñooy seen i kilifa la nanga waaye mooy képp koo xam ne bokkal nañu yow diine l'islam ji rek bokki taalibe samay wax loolu laa ëpp ci la ma koy wax ñoo ngi seetaan site internet bii di Kër Gningue TV di rafetlu seen liggéey kon site bi la ñu ñaan jàmm na ko suñu borom avancé jëme ko ci kanam te cat bañ cee dugg ba fi nga xam ne foofu la bëgg a yóbbu l'islam suñu borom mottali ko kon ñoo leen di wax ni waaxiru da'waahum alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban